يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi rawatina mbokki internet yi ak ñi nga xamante ne ñoo di seetaan suñu chaîne bu mag bi lee di Makpro TV, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku si ne si turam ak santam, di leen ziara istimdaat, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal képp koo xamante ne mu ngi ci réew mi wala képp kuy dégg suñu kàddu. noonu la ñuy ziaraatee képp koo xamante ne rek mu ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, di ñaanalaat yàlla koor gi bu mu nekk suñu mujjantelu koor insha allahu rabbi. tey nag ñu jëm ak yéen ci li nga xamante ne lan moo di koor, comme nanu ko waxee bi weesu insha allahu rabbi. tey ñu jëm ak yéen koor mooy lan ak lu waral koor dikk ak koor lan moo di ay njariñam insha allahu rabbi. waaw, kon farataay koor dañu koy laajte léeg-léeg mbokk yi laajte koor lan moo di ay farataam, ndax itam sunu borom dafa ne ñu jàngal ñu ni nit ki warul a def benn mbir moo xamante ne lu jëm ci wàllu diine lislaam la te xamul lan la ci lislaam wax wala àttee lislaam lu mu ci wax bokk, parce que ndax dari moo nu jàngal ni wala yaf'ala fi'lan xatta ya'lama xukmallaahi fiihi. kon balaa nit ki di def benn mbir war na xam àtte yàlla ci loolu insha allah rabbi. kon koor ñu koy xaaj ci ñetti xaaj. koor ñetti farata la am na koor wu nu tuddee kooru kafaara, danañ ci dikk danaa la leeral lan moo di kafaara. am na koor wu nu tuddee tamit kooru nizar, waaye am na koor gu ñu tuddee kooru ramadan, mooy koor gi nu nekk. ramadan nag dañu ko santaane. ramadan mooy lan? weeru koor mooy weer wi nga xamante ne dañ la see tere gannaaw fukki fan ak benn yi nga xamante ne yaa ngi ko doon jëfandikoo ci sa biir, di lekk di naan, di ànd ak sa soxna ci bëccëg beek ni mel, di def lépp loo xamante ne bu koor ñëwee daf koy dàq. koor nag bu mu ñëwee benn weer woowule daf la tere nelakat la nga doon def avant koor di ñëw, kon loolu yépp ñuy koor tere la ko. koor nag nekkul loo xamante ne dañ ko jël rek ak ko wala mu nekk lu metti ci ñun, rawatina suñu mbokk mbayeen yi ak mbokk sàmbeen yi insha allahu rabbi. ñoom itam nañu jàpp ni koor dafa nekk loo xamante ne dafa ñëw ngir yeesal sunu deret, wala dafa ñëw ngir segg lépp loo xamante ne ay jàngoro la lu nekkoon suñu yaram daf koy dindi. parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni soomoo tasixoo woor leen ngeen wér. koor nag mooy lan? koor huwal imsaaku an jami'il muftiraati. koor daf ñuy tere lépp loo xamante ne ci bëccëgu weeru koor gi la ba keroog jant bi di sow. tere nañu la fa lekk, tere nañ fa naan, tere nañu la fa lépp loo xamante ne dafa jógtee ngir yàqu koor. danaa la wax luy yàqu koor insha allahu rabbi. koor kañ la commencé? mooy commencé min tuloo il fajiri, bu jant bi avant mu ngi commencé boog ca fajar, min ila ghurubi shamsi, ba jant bi sow la koor gi yem. noonu lañ koy téewee nag. waaye nag koor balaa nga cee dugg waxoon naa la mbokk mi na nga yéene nag mooy lépp. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon innamal a'malu binniyaati, mbir yépp ñu ngi koy aj ci yéene. mbir moo gis nga bëgg mu barkeel rek aj ko ci yéene, ndax yéene itam lu am solo la, rawatina ci mbokk jullit bi la. kon koor bil ibaadi dafa war jaam bi, ndax sunu borom moom moo ko digle, te sunu borom lu mu digle rek nam na si dimbali jaam bi, nekkul lu koy lor. kon moo waral mu ànd ñu li nga xamante ne moom moo di koor. kon farataay koor yaa ngi noonu. kooru nizar nag mooy lan? mooy kii nga xamante ne dafa sàmmonteeg kàddoom. maanaam tey jii ma ne man de bu ma yàlla dimbalee ba ma am kër étage
dinaa ko waral ñetti fan. kon yàlla bu la dimbalee wërsëgale la ba nga am këru étage danga ko waral ñetti fan. boo warul ñetti fan rek yow moomu nag kafaara nga wala boog murtad nga te boo murtadee mooy génn nga ci diine l'islam gi le kafaara nag mooy lan mooy ki nga xamante ne dafa woor ci biir bëccëgu weeru koor ba pare mu tay dog wala mu tay bañ a woor kooku tamit l'islam am na daan ñu koy teg incha allah rabbi boo ma toppee danaa la wax daan ñi nga xamante ne moom la ko l'islam teg kon koor a ngi noonu tàmbalikaayu koor a ngi noonu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. يا نور الهلال